ba ci jamono Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu mu dugg ci jàkka ji benn bis gis fenn ku nekk ak nit taxaw ko ñoom ñëpp ñuy taxaw di julli woo leen ñu ñëw mu ne leen nañ ko def mbooloo jël Ubay ibn Kaab ak Tamim ad-Dari ñu bokk ci ñi gënoon a mokkal alquran ci saxaaba yi ne leen dee leen awante su kiy jiite ba sonn na jox ki ci des mu jiite ci bis bu njëkk bi nag biñ defee seeni sàppe ba mu jekk mbooloo mépp àndandoo seen imam nekk ci kanam di julli mu comparé lii mu gis nii maanaam mu gam-gamle ko ak ci lim leen fekkoon mooy ku nekk def sa kuréel fi béréb ca la waxee ne ni'matil bid'atu haadihi mu ne lii day bu fekkee ne biddaa la kon rafet na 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 bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah man la seen xarit sam sopp Seydina Issa Laye ñëwati rek di am lu may leeral muy am na loo xam dafa xaw a rëmbe tuuti ci wàllu réseaux sociaux bi muy baatu bi nga xam ni waxu Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu la mu waxoon ci ay kaddu ñii ne ca biir wax ja dafa ne bu dee baatu bu dee boobu nag baatu bu dee boobu ñu xool ndax am na ci biir xadis bi ci waaw wala déet maa ngi ak yéen ci gis ngeen saxiixul Buxaari la juzul awwal mooy volume 1 la képp ku may topp na ma topp nga ñëw ci page bi nga xam ni mooy gis nga 242 nekk ci kitaabu salaatu tarawih buntu baabu fadlu man qaama ramadan silsila bi nag moo nekk ni mooy la chaîne de transmission xadis bi an ibnu shihab ngeen gis ngeen ko an urwata ibnu zubayrin an abdurahman ibnu abdul qaari annahu qaala mu wax ni xarajtu ma Omar ibnu al-Khattab maanaam génn naa ànd ak Omar ibnu al-Khattab radiyallahu anhu laylatan benn guddi fi ramadan ci weeru koor ilal masjidi jëm ci jàkka ja fa iza naasu ñu fekk nit ñi awzaa'un mutafarriquuna maanaam ku nekk rek daf sa sàpp di julli sab julli yusalli ar-rajulu li nafsi ku nekk di julli julleem wa yusalli ar-rajulu fa yusalli bi salaatihi ar-rahtu fa qaala Omar maanaam mu fekk leen ku nekk rek daf sa julli sa naafali bopp léegi nag Omar ne inni naka man araa gis naa sama gis-gis law jamaxtu haulahi ala qaari'in wahidin la kaana amsal man de su ma leen dajale woon fexe ba ñoom ñëpp ñu def julli mbooloo loolu kat dana nekk misaal nekk lu am solo summa tak azama mu dogu fa jamaahum mu dajale ñëpp ñu bokk di julli benn nëpp mbooloo gis ngeen ko ala ubayyin ibnu kaab summa xarajtu maahu laylatal uxra nee na ma ànd ak moom génn beneen guddi wa naasu yusalluuna bi salaatin qaari'ihim maanaam ñu julli mbooloo am koo xam ne mooy jiite ñeneen ñu topp ci ginnaaw xaala mu ne Omar lan la wax Omar ibnul Xataab dane xaala mu ne Omar neema baax na al bidaatu bidaa haasihi bii loolu lay tekki keneen ku la ko firi dafa ne bu dee baatu bu dee amu ca neema mooy firi baax na al bidaatu bidaa haasihi bii loolu laa doon éclaircir pour keneen koo xam ne sûrement suñu bokk bërëde yi nga xam ne ñoom dañuy fekk rek ay wax di ko soppeek di ko changer bu amee kenn si ñoom koo xam ne wax na lu dul noonu et léegi ñu jiital dëgg may parparloo ak lëntal ñu bëgg lépp leer Omar ibnul Xataab lii la wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu lii la ñu indi woon di ko leeral bu baax